xam naa kon ngir bañ a gudd rek ndax jataay bi mel na ni am na ñeen ñoo war a topp ci suñ ginnaaw waaye ngir mën a di wax lan moo waral li nga xam ne mooy kër sëñ Tuubaa yi wala lan moo waral daayira loolu defe naa yi léeg-léeg taalibe dañuy jàpp ni daayira daa doon loo xam ne bii lu bees la ci islaam te boo dee gëstu di def baxsu da ngay xam ne daayira xañ na bi ñëwee ci yoonu murit am na beneen doxin woo xamante ni bii ndax sëñ Tuubaa day wax ni tadir ma sabata leen ma shafaa yi diini yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni mu ko indee moom néewul ni daa fent jeneen diine wala seneen sunna déedéet li Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam andi moom sëñ Tuubaa daf koo gën a yokk gën koo yaatal gën koo maanaam andi ubbi ci ay bunt yoo xam ne kenn ku ne mën nga caa jariñu daaira nag ci wàllu taarix xam nañ ñun ñëpp ni ci Madinatu Munawara saxaaba yi dañ daan dajaloo di def kem daanaka li nga xam ne bii moom la taalibe yi def mooy ndax bu ñu waxee tasawuf boo demee ci jàkka yonent bi alayhi salaatu wasalaam ay nit ñoo fa daan nekk di jaamu yàlla wala di sikkar di nangam saaba yi daanañu def maanaam di dajal seenu ñaq di dimbalante saaba yi daanañ jàppalante kenn ku ci nekk la nga tane sa morom te mboolem li ñuy def ci daayira yëpp weesuwul loolu maanaam di dimbalante ak di tudd yàlla ak di bàyyi xel seen diggante ak seen borom rawatina wàllu tasawuf loolu mooy daayira bi ñu ñëwee nag ba ci yoonu murit ñuy ñaan yàlla sunu sëriñ sëñ Cheikh Mbacke ba Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma ndax da ko doon ci waajuram Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke kooku moo jëkk a gën a yokk daayira ak ubbi yooni daayira ba kenn ku nekk di ci jariñu kon yaakaar naa yi daayira tey boo dalaan ko mel ne Abdou Diop moom mën na laa gën a sax ubbil daayira ak maanaam li nga xam ne bi mooy daayira lan moo tax daayira sosu incha allah ma delloo la kàddu gi ba nga andi jërëjëf sëriñ Aliou incha allahu taala mi ngi ci programme bi nga tudd nag sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma waaye bi ndikkee nag Cheikh Mouhamadul Mourtala nga xamante ni sax kër gii ñu nekk di kër sëriñ Touba gi nekk Bergamo waxees na ne liggéey ba liggéey bi sont dañ koo fekk Milan daal di jël caabi ji jox ko maanaam bi kër gi jébbal ko Cheikh Mouhamadul Mourtala ana lan la murit yëg keroog fi nga xamante ni mooy Milan bi sëriñ Mourtala ñëwee ci kër gi waaw laaj nga laaj boo xëy ni xañ na man loolu laa gën a jekku ci jiim koo leeral sama kemtalaay kàttan ndax li nga xëy ni fekke nga ko maanaam dund ko bokkut ak liñ lay nettali ni ko borom xam-xam yi waxee jëmmi Touba Zingoña gii yàlla da leen a defal tawféex joo xëy ni bii maanaam am na ñoo xëy sax duñ ko bàyyi xel waaye loolu tawféex suñu borom la man Touba Zingoña bi ma fi ñëwee 92 ak tey bis bii nii moom dañ ko daan def le 25 décembre wala le 24 ci guddi lañ ko daan def daje ci benn saal jàng fa xasaayid le 31 décembre ñu dem Milan def fa màggal goo xam ne sëñ Abdou Aziz moo ko def sëñ Abdou Aziz waajuram maanaam guy mbind la dëkk waaw maanaam ba léegi mi ngi koy def léegi bi ngi koy defee sax Brescia surtout sëñ Abdou Khader la waajur wu jigéen noonu lañ daan def yàlla dogal bi ñu demee ba sëñ Mourtala joxe ndigal ci ñu war a def wut barab bi diine waa Touba Zingoña tëbuñu tëb rek wut barab nii comme nii jënd ko déedéet dañoo jënd boo génnee fii ci sa ndijoor nii am na barab boo xam ne moom lañ doon luye loolu noo ngi ñaanal jàmbaar joo xam ne gaynde la woon mooy sëñ Amsatu Jóob bare loo fii gis nii waxuma la Zingoña waaye ci réew mi yàlla aw fitam ak jomam ak dogom ci sëñ Tuubaa ci la lépp amee yëf yi nag léegi màgg na ba tabarkalla waaye dama la ne ci Italie gi bari na loo fii dégg mu yëngu wala nga gis nit di def loo xay ne bii ca ma nga bàyyi koo ca xalaatam moom sëñ Amsatu Jóob ak maanaam ak dëggoom akuk maanaam bëgg lu baaxam ndax lu baaxit maanaam diine soo ci dee doxit fokk nga am aw fit loo am xel il faut nga am aw fit Amsatu nag yàlla daf koo defan mu am aw fit yàlla dénk ko tam ak am xel yàlla mayen ko tam mu ubbeeku ci tubaab yi ak itam yéene ñëpp jàmm loolu mayen na ko li nga fi gis lii lépp mën naa ni ginnaaw ndimbalul yàlla ci moom la bàyyi ko bu ko mu daal di dox ay tànk ànd ak jawriñ ñi fi nekkal ni ndax moom laa ci mën a tudd ndax
daayira bi da ni nga koy xamee day am président vice président ñëpp mu dox ba ñu am barab bee ñu luyee nii di ko fay foofu luyee nañ ko daanaka lu mat ñetti at bi ñu demee nag luyee ko di fa daje guddi xasida ndax bu njëkkan sax laata ñuy luyee dañ daan dajaloo ñun ci guddi gaaw gu nekk dañuy dajaloo moo xam Milan wala dëkk-dëkkaan yi koo xam ne sa kër may na rek nu man faa daje dañ fay daje buñ fa dajee di durus xasaayid nii ñuy séddalee jukki yi tey ni lañ koy def ba bu bësetee ñu maanaam soññente boobu nag am na solo ndax boo xamee muudu bu njëkk ba jamono yooya lañ daan rawante mooy dem Sénégal takk ay chaîne ak i jaaro melukaanu tubaab waaye loola dañ daan soññente ba nga gis koo xam ne day mujj sax jooy réccu li nga xam ne bii daan ko def ci loolu lañ demee ba nga xamante ni wax dëgg yàlla fu ñu dem mujj na ñëpp la nga xamante ni moom lañ leen yare ban ci ak taalibe ak xam seen aada ak seen cosaan ñoom ñëpp ca la ñu delluwaat mooy li ma la wax ni na bari na loo fi gis léegi ñu bari di ko def te yàlla ak Amsatou Diop ak dogom ak ñam àndalan loolu ca la amee bi ñu wëyee ci loolu di ko def bu bësatee fekk sëñ daam Abdourahmane Lo mu sëñ Moustapha Lo sëñ Mourtala yemal na ko fi muy jàngale bu ñu ñëwee dimanche 2 heures dina ko fi fekk képp koy jàng xam-xam nga ñëw mu lay tëralal nga xam ne dañuy fanaan bës set guddi gaaw gi dañuy fanaan ñun bu bës setee ci dimanche gi ku bëgg a jàng dem jàngi daari Touba Zingonia noonu la doon def bu njëkk booba fii amaguñ ko ñu def ci loolu mat ñetti at bi ñu defee loolu ñetti at nag ba ci mën nañu maanaam 96 jàpp 97 ci la yàlla dogal nag ñu am barab bii dem jëndi ko biñ ko jëndee ab diir lañ ci toog rek daal di biir dañ ko jënd rek dajante sax sëñ Mourtala ñëw fi maa ngi fekk keroog biñ ko jébbal caabi ca daaray Milan lañ ko jébbale caabi ji daaray Milan jooju biñ ko fa jébbale mooy via Cormano boo jógaa Zingonia foofu ngay génne ñëpp xam nañ ko mooy daaray Milan ju jëkk ji fa lañ ko jébbale maanaam caabi ji mooy barab bi nga xam ne itam sëñ Mourtala ci Europe moom lañ ko jëkk a bégale kër goo xam ne kër islam sëñ Mourtala barab bii moom lañ ko jëkk a jébbal caabi goo xam ne bii këru lislaam la keroog bañ ko ca jébbale daa bég ba aay alxuraan yàlla wax ni la tajidana asada naas adawatan li la sina amanu moom la wax maanaam Mourtala Amar ni ko waaw laaye jooju mu daal di jàng laaye ji sëñ Abdourahmane Lo man moo ma nettali ni keroog bi mu jógee Mila di seet sëñ Mourtala bala maa ngi jéggi foofu la sax ndax sëñ Abdou daa yëkkati caabi yi jox ko sëñ Mourtala ni ko waaw demal maa ngi ñëw noo ngi ñëw bi mu ñëwee ànd ak sëñ Abdou ñu wàcc man lii may wax ni sëñ Abdou moo ma ko nettali sëñ Abdou nee na bi ñuy dugg ci waaw sëñ Abdourahmane Lo mu sëñ Moustapha Lo ndax foofu dinaa fi taxaw tuuti moom it bokk na ci ñi nga xam ne bi liggéey nañ ci réew mi liggéey bu rëy ndax ku mel ni ñun ñii dëgg la jàngat nañu Sénégal ba am suñu lijaasa ba nekkan doon jàngale arab loolu maa ngi koy waxalaa ñu bëree bëri ndax ñu bari dañuy jàpp ni dëgg la nun ci xasida la ñu xam waaye ñun bi ñuy nekk fii di jàng xasida ak lépp ba léegi bàyyiwuñ ko ñoo ngi ci nun fekk na jàng nañ Sénégal bi ñu am na suñuy lijaasa man nekk naa sax oustaz arab avant may ñëw fii ci réew mi waaye bi ma ñëwee nag gis ni sëñ Abdourahmane Lo mii macha allah yàlla def na ci moom xam-xam boo xam ni ku bëgg a taatan di nga taatan li muy métti man dama daan am programme fu sori Ancona jàngi naa fa am fa programme diggante Ancona ak fii li ko manqué juróomi téeméeri kilomètres bariwul waaye damaa xëy suba si gi ñëw jàngi daw ma ba benn leçon mosuma ko tardé maak kuréel yi nga xam ne bii ñoo nekkan fii ci jamono jooju ku mel ni Saliou Ndiaye ñoom sëñ Xaadim imam ñii ñëpp dañ daan ñëw di taatan si ñoom ñëpp ak ñeneen waxay zalika ak ñeneen ñoo xam ne bii sax dañ doon ñëw di jàng si ba mboolem programme boo xam ne dañ ko jàngale ci daara ya nekk Sénégal muy daara majalis ya ñii nga fi gis ñëpp jàng nañ ko moo waral nga gis nii tey daara Touba Zingonia bi ñu gisatu sëñ Abdourahmane Lo ak sëñ Moustapha Dieng ma nekk ca kër sëñ Muntaxa ca daara yi ja nga xëy ni bi moo fa nekk bu ma nee daara ja mooy kàggu ga nekk daaru minan mooy borom daaru minan xasida ak sëñ daam gàkku bañ leen gisatul ñun ñi nga xëy ni bi waaja lañ noonu ñoo fi nekk tey ndax man damay xëy si dimanche bu nekk di jàngale si Saliou Ndiaye day xëy day gont moom sëñ maanaam Abdourahmane Lo loolu lépp ci intaajaat mooy produit li nga xëy ni bii daara Touba Zingonia def na ko kon loolu dama ko daan def rek bay na xaw say ni léegi nag ci loolu la ñu nekk di def noonu nga xam ni guddi gi dañuy durus bu bësatee léegi nag ñu ku bëgg a jàng xam-xam bi ñu demee nag
ndax damay bañ a juum ci taarix ba ñu demee jàpp naa ni 2002 au 2003 ci la bis bi sosu moo tax ñaare damay wax ni édition ren bi jàpp naa ni man mooy ñaar fukki at ak yaar ndax damaa bañ a maa ngi gëstu samay kaye di xool waaye comme taarix la te ci maanaam barab la boo xam ne bi loo ciy wax da nga ko war a tànn da nga ko war a seet ba mu wóor la ci li gën a wér nga xam ne moom ak ku la mën a jox date bi du manqué ren mooy ñaar fukkeelu at ak yaar mën na koo ëpp nag. muy 22 ans. 22 ans édition 22e édition bi moom li mu néew mat na ko tey jii sëñ Amsatou Diop moo ñoom fekk ñu màggali Sénégal dajee ku mel ni Aliou Diop ñëpp xam nañ ko ak kuréel boobu ñoom ñoo doon waxtaan ak soññeent ci xasaayid yi Amsatou daal di wax ne njéem noonu daan fanaane le 24 décembre di ko def fii léegi nañu def comme sëñ Aliou Diop ñoom nañuy def lim bii nga xam ni moom la ñuy jàng Amsatou moo ko jëkk andi fii lim bii ni jàng 313 Jazbu 313 Mawaahibu 313 Muxaddimaat 313 mu ko kaana àqan 313 ba nii ñu ko amee nii yëpp Amsatou Diop bokk na ci ñi nga xam ne bii ñoo ko fi andi ñu ni kon nun la 25 au lieu que le 24 ci guddi gi ñu nekkate fi di ko jàng le 25 bi nañ ko jàng loolu mooy sababu tey bis bi nga xam ne mooy le 25 décembre nu koy amal nii comme nii ñu ko amalee xañ na. jërëjëf